bref gars yi bref ñu ngi leen di nuyu gëj ngeen ma dégg gëj ngeen ma gis xam ngeen ne yu tey la rek ak yu tey dafa am lu ñu nekkoon di recherche doon ko def moo tax ngeen gëj ma dégg vraiment moom mën a demee noonu avant tout ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal kooru jàmm koor gi nag koor gaa ngi dem vraiment ñu ngi ci cappaandal gi li fi des ya quelques jours xam naa ne koor peut-être waajaay bi moo metti rek préparation bi mais boo ci duggee rek jeex na. ala gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal koor jàmm yàlla may leen yool bu bari doole ñu yàgg ko fekke at yu baree bari yàgg ko woor yàlla dañu may mucc ak xéwal voilà ñu ngi leen di ñaan avant tout ngeen di abonné te di like di partager suñu vidéo ñu man di leen di jox information en temps réel loolu lañ bëgg ngeen jàppale ñu ci suñu chaîne bi di M3 TV Pro voilà da leen partager seen yi tey nag information bu ñu leen indil lu bëree bëri jàll na ci suñu ginnaaw mais mënoon nañ leen ko dégtal mais peut-être dañoo nekkoon ci ay affaire moo tax ñàkkul ne kat am nañu ko dégg ci yéen voilà tey nag kulunaa yi la ñuy waxal kulunaa yi bu ñu leen waxee mooy l'ancien gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy takk rajo yi di wax saa su nekk ñoom ñi nga xamante ni ñooy jël seeni nit teg leen ci ay plateau ñuy wax li nga xamante ni amul waaw di jéem a jàppale seen nouveau gouvernement bi te nouveau gouvernement bi ni yaakaar naa ne képp ku leen waxul lu baax bul jàppale seen ndax loo ci wax rek tey jii boo ko waxee 11h jàppal ne 11h05 gars yi dinañ génn leeral loolu xam nañ ne li ngeen di wax lépp dara amu ci waaw peut-être Ousmane Sonko waxoon na leen ko voilà bu ngeen waxoon na leen carrément yéen am leen ngoru. bis bu ñu jëlee réew mi nag ngeen nangoo taxaw ngeen assumé bu kenn dem ci sëriñ naan diw de def ma bëgg a tëj assumé leen seen responsabilité waxoon na leen ko parce que yu ñaaw yi nga xamante ni yéen a ko fi def mu leer na leen fee yi ngeen fi def yu bari doole yi nga xamante ni xam ngeen ne duñ leen bàyyi noonu ngeen tëdd di nelaw gis ngeen dëkk bi ni mu dëgëree à cause de l'ancien gouvernement dëkk bi waroon na mun a gën a neex xaalis bi circulé mais gars yi dañoo partagé les gâteaux kenn ku nekk jàpp sa njàmbur mais gars yi ñu ngi ci liggéey bu am solo ñu ngi ci liggéey bu am solo ñu ngi ciy def lu mucc ayib te incha allah lépp li nga xamante ni dañ ko war a teg ci yoon dinañ ko teg ci yoon waaw loi amnistie bi gars yi ngi wax di wax mais gars yi liñ ciy liggéey ci suuf moom bul sax comprendre ndaxte ñoom defoon nañ seeni fee yoo xamante ni kenn xamul yeen façon fee la ba pare jël seeni loi protéger ko man de bi ma dégloo waa ji démb ministre bi di wax façon wax yi muy wax yi nga xam ne gars yi ni ñu protéger ba jël seeni nit ay nit yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon chef yu mag a mag ñu jël leen teg leen foofu pour ñu protéger leen lii nii ba yaakaar ne kenn du leen fu mën a jëlee ndekete voté nañ seen loi ba jàlle ba fal seen gars yi ñëw sadik gars yi ñëw sadik digg gars yi ñëw sadik gars yi ndekete lépp lañ ko préparé poste boo laal rek am na luñ ko préparé jàpp ne duñ ko mën a régler teg fa seeni nit mandat boo xam ne kenn du ko mën a jël kenn du leen fa mun a jëlee mais incha allah gars yi lépp lu leen war ci liggéey bi ñoom dinañ ko def xam nañ fi ñuy jaar parce que jàng nañu nekk nañ ay jeunes yoo xam ne jeunes yu jàng lañu yu xam gouvernement lañ tamit képp ku ci nekk di wax rek yow da ngaa comprendre wala da ngay wax yow waxu yaama neex wala waxu sabotage voilà ñi nga xam ne ñoo demoon ci sëñ Mountakha man de damaa waaru ba ma gisee vidéo bi damaa waaru de dem ci sëñ Mountakha di ko jaxase ak nouveau gouvernement sëñ Mountakha moo la gën a xamante ni ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci ñoom ay ancien président yi fi jaar yépp ñii ni nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk li mu gis ci ñoom seen taalibe seen tey seen jàng seen bëri xam-xam gisu ko ci ñeneen waaw te seeni dal timit encore léegi nag moo tax sëñ bi cax na leen wax na leen ay kàddu yu am solo ñoom nag xaw ma nan lañ koy déggee mais cax la leen def voilà cax la leen def de nañ bàyyi xel bu baax ci kàddu sëriñ bi voilà léegi nag loolu nag moo ëpp sens foofu ko ñu toog ci rajo yi enregistrer seeni son wala dem yóbbaale seen journaliste yi di ko teg ci ay RFM affaire yooyu nit ñi di déglu son bi sëñ bi doon wax mais sëñ bi li mu wax ñëpp jàngat nañ ku am xel ku ne war nga dégg lu sëriñ bi di wax voilà te loolu nag moom jax la waaw parce que ñii dañ leen jox réew kooku jox nag da nga koy taxaw déglu ko voilà yaa ngi jox nit même pas 1 an wala 1 an sec nga bëgg a taxaw ne waaw diw day tëj ñi diw day def lii day def lale diw de jox nañ ko réew mi di ba léegi wóoluwuñu ko suñu xel dalu ci kërëb waaw nee nag sëñ bi moom ñëpp la fi nekkal waaw képp ku fi nekk di def na ko su du noonu moom xëy na
yow yow sëñ bi mos na wax un jour mais dégguloo gouvernement manifestation bi fi jaaroon jamono yi ngeen di jàpp suñu président di leen toroxal di toroxal seen i njaboot jàpp junne personnes yoo xam ne ay góor di leen tëj sëñ bi ñaanoon na intervention mais faalewu leen ko mais ñii nag moom sëñ bi bis bu ñu defoon naka su dul noonu bu ñu waxee dinañ am taale bi ko doy ni déglu sëñ bi wax waaye yéen mënu leen dégg waaye yàlla def na ñi defuñu ko ñii dañuy tegu ci yoon maanaam justice moom mooy lijjanti affaire am te dina ko lijjanti ba mu mat voilà corona yi di ngeen ñu may jàmm de waaw doo leen fi def lu ne weng ba pare taxaw bëgg ko protéger seeni loi yoo xam ne kenn xamul lan la ak wax ju bari di ngeen di may jàmm yéen corona yi voilà ginnaaw bi loolu xewee nag incha allah dinañ leen dëgtal vidéo yi nga xamante ni gars yi analyser nañ ko ci corona yi ak corona yi nga xamante ni dañoo demoon Touba ci sëñ ba lan lañ fa wax dinañ leen dëgtal vidéo yëpp fii lay amee ci M3 TV Pro gars yi nii rek lay demee saa su te ñoom ñëpp nag ki lekk 200 millions sëñ Mountakha yi moom dina ko génne ku lekk 200 sëñ Mountakha yi dina ko génne 200 sëñ Mountakha yi ku ko lekk na ko génne ki lekk 200 sëñ Mountakha yi na ko génne sinon dina ko def biir buy daw de te njabootam gépp lay jàpp. bis bu ñu ñàkkee nguur dañu am ngor ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom ñoom ñu yor nguur ñor justice yow lépp ñuy xeex ak ñoom bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yambar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser xëy wër ci rajo yi tet ci fexe nag bis bu ñu ñàkkee. donc ñiy laajte xanaa amul opposition wala opposition amagu fi dañu yàkkamte rek ñu ngi ñëw. maa ngi leen di nuyu di leen ziare sa vidéo bi xam naa da di fekk ngeen di doog mais kulunaa yi nekkate tey jii ñu ngi woon ci dëkk bi di kalaame si te président Ousmane Sonko waxoon na leen ko de li ngeen di def assumé leen ko bis bu maanaam bul bi bu tourné na ngeen mën a toog assumé seen waa ji rek a mën a opposé musul daaw dem fenn di kalaame ji musul boole ji da ko assumé génn ci diini ji xam ne lii politique la mais nag bu fekkee mënoo opposé da ngay dem nga xool noo def nekkati tey kulunaa yoo ñëw ci ku baax ki ku sell gi Al Muntaxa Bachir nekk fa naan dañuy boole fay law bi leewal lay yéen du leen wax dara lii génnew leen ci assumé leen seen ay responsabilité bàyyi leen bu ne bu ngeen defee seen njombe rek ba noppi rek wut ci Touba fii ñëw fi naan da ngeen di kalaam ci assumé leen ah ci suñu waa ji kii kenn moom. Jaañ faral lu leen tiital da ngeen a laal ci xaalisu réew mi wala da ngeen a laal ci nervi yi xam naa ñi jiite réew mi de ñoom ngeen doon wax association des malfaiteurs atteinte sûreté de l'État manifestation non autorisée trouble à l'ordre public rebelle vol sàcckatu téléphone force spéciale ah loolu leen tiital waaw loolu moom mën naa koo d'accord moom loolu moom mën leen a tiital yéen waa APR Benno Bokk Yaakaar ku ci bokkoon ci régime Macky Sall bu seen xel dalee rek xam ne réew mi du baax yéen seen xel waratu da dal waratu leen a nelaw ba yandoor seen fit waratu a toog moo wax Jaañ fa da leena sëñ bi ñii biñ fi toogee léegi ñi ngi jàpp am d'affaires yi am da tappale laa leen tudde ak politiciens yéen ñaari junni nit ngeen jàppoon ñii seen ndey dee na ñii seen jabar tas na ñii jëlee na ay feebar ci kaso bi yéen a ñàkk jom tëj ngeen ba tëj liir bi nàmp ci ndeyam tëj ngeen ba tëj jigéen ju ëmb ba dis kan ngeen tëj leen ci kaso bi jàpp ngeen jigéen teg ko ci projet mu ëmb ba tollu ci weeram mu toog suba ba guddi jot tey ngeen ne da ngeen di ñëw di boole bilaay gisagu leen dara xoolal man soon ne tong na mu xale 200 millions sëriñ bi ci Covid 19 bi yéen kay yéen a war a yéen ñàkk ngeen jom moo tax ne laa leen woon ñii de li fi ñu ngi jaaxle rek bii maa ngi baax moo tax ba ma gisee sa appel solennel masali ma ne ko le 27 passé na tey da ngaa mujj ñëw ji boole ma yaakaar ne da ngeen di jaale si nekk da ngeen di boole si jaaraama Ousmane Sonko Bassirou Diomaye ak ndawi Sénégal mosuñoo jooytu ci kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala innama asko basi woo si ne lalla jërut yuuxu geeg tëbaka dal geeg ku sàcc alali réew bi ak ku recruté woon am nervi ak ku turoon turtire ndawi Sénégal billaay da nga xam ne de war ngaa jàq de ma wax maan réalisation yi fi Gabaski bàyyi état continuité la Gabaski bàyyi moom réew wala kan moom réew
Sénégalais yi ko wóoloon joxoon ko seenum réew wàcce nañ ko jox nañ ko seen jomaay di ngeen tiit de gisagu leen dara rek yàlla na jàmm yàgg. gars yi Oscar Sierra la sucré salé consommable sans danger Ibrahima Fadisa opposition bi gis nañ leen ngeen dem Touba ci sëñ Mountakha di sàkku ji ndimbal ma ne ma am ci njaaxle ak njàqare li war a loolu mooy diggante bi daal wax dëgg yàlla gëw ma ne fàtte war na fee mën a xaj fàtte waru fee mën a xaj barki Demba Ndiaye bi ngeen di jël njaboot Ousmane Sonko di leen jàpp di leen dugal ci kaso bi di dóor ay mandat dépôt ñenn ngeen leen ji ay terroriste ñenn ñi ay force occulte Demba Ndiaye yàggul jàpp Ousmane Sonko di pante yéen ñëpp ku ne di jaay doole wax ju ñaaw ju ne ngeen yëkkati ko teg ko ci deram Ousmane Sonko teg ko ci ñooñu Ousmane Sonko jël Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi sëñ Mountakha ñaan leen ngeen lànk bañ ba sëñ bi génnoon def sorteem boobu doon wax naan bu ma soñoon bu ma waxee wax ji saafara wu waaye comme bu ma waxee wax ju am saafara wu daanaka ma noppi da koy tane lu ci gën a bëri doon dal sëñ Mountakha yaakaaroon dafa àndoon ak état bi te balla ak maanaam koo xam-xam ne sëñ Mountakha am que ne képp ku fa ñëw lëg lu baax lam la mën a wax ci lu baax rek la lay wax ndax moom day seex la encore une fois jaaxanaay li tëdd lu baax lay wax ngeen jàpp Ousmane Sonko jàpp njaboot Ousmane Sonko di ko jaay doole tëj Ousmane Sonko ci kaso beeg ñoñom dissoudre suñu parti Demba Ndiaye la bi ngeen doon lekk alalu askan bi milliards yi sénégalais yi encore une fois di ko séddale di jël ay milliards di ko jal je me rappelle Demba Ndiaye yàggul dara masali muy jal milliards millions yi di ko teg ci taabal yi fàttewul Antoine Diome ne ci dëkk bi keneen ak keneen ak keneen nekk lu leen neex ngeen di ko def boobu xamu leen woon ne sëñ Mountakha ngi fi yërëmtalu fan la yërëmee encore une fois patriote yi nag lancé appel laay def yéen dal leen ci biir moom te xam ne justice li mu war a def moom dina ko def sëñ bi nag li man wax maanaam mooy wax lu rafet ak ñaan loolu moom sëñ bi li mu leen wax leer na neen la lu am na ci loo mbir àdduna la waaye ñu moom la ma ca man dinaa ko ci dox comprendre leen sëñ bi sax xam ne na ko doon ñaanee lu baax rek lay ñaan yéen bu leen dugg ci pièce boobu nañ leen seetaan ak justice yéen ci ay caaxaan ngeen nekk te ñun caaxaan taxu ñoo jóg da ngeen rey suñu ay doom jàpp nit ñi tëj leen jaay leen doole yàqaloo nit ñi seen i liggéey ñi nga dagg seen i cër kenn fa kulunaay dañoo demoon ci sëñ Mountakha mu tedd ma naan dañuy boole ji di ñu fa jéem a jéebaane la ngeen waroon a wax sëñ ba mooy ñii laa ci cité ñoo ci gën a fës ndax ñoom laa ci gën a ràññee muy Amadou Mame Diop Mansour Sora mi ak Diagne Fada mi ak Omar Sarr yow ba ngeen demee da ngeen a waroon ni sëñ bi ñoo sàcc sa 200 millions yéen a sàcc 200 millions yi sëñ Mountakha ndax sëñ Mountakha joxe woon na fa 200 millions ci kii ba corona ba yow Mansour Sora waroon gaaru sa jàkkaarloog sëñ bi di am looy wax ndax 200 millions yaa ko sàcc nit ba pare dem jàkkaarloog moom di am looy wax loolu ñàkk jom la te Sora la metti teguñu la ko ndax Sora dangaa bëgg a génn te doo génn su ma paree ci yow mais nga xamante ni yaay kële nu mu tuddati Mame Diop Amadou Mame Diop yow li la metti tam teguñu la ko parce que da nga daan toog assemblée nationale di deuxième personnalité de l'État toog fa di wax lu la neex plus de 100 personnes nga compté leen ci 5 secondes léegi nag simple député nga da ngay toog ñu naan la noppil wala tii soor waxuma say wax waaw kaca tege di Diagne Fada yow waxuma say wax ndax yow maanaam ab transhumant nga di waxal yow li la metti mooy département de Kébémer nga dëkk Darou Moukhty nga dëkk ay boy yu ndaw samay moroom ay ñoom làmmiñu daari ñoo la fay fët di la fa duma yu metti bu élection jotee kon yow waxuma say wax keneen ka ca des muy Omar Sarr yow PDS daa ñàkk nguur gi Wade jël lépp teg ko sa loxo am yaakaar ci yow nga wax fi ndaxal lu ne lu ñaaw lu ne xëy transhumé ab transhumant nag du gor mooy koo xam ne jaam la rek kon yéen waroo ay kulunaa ngeen yéen kulunaa yi ma wax yéen ñii ñëpp ay kulunaa ngeen ak yéen ña ngeen àndaloon waaw am na ñoo xamante ni nag ñu ci mel ni ñoom masali moom jur doom mu mel ni masali loolu mooy yaradal ñooñu waxuma seeni wax man sib naa sax tudd gi ma la tudd dafay ñëwaat de si waa APR waa kulunaa yi noppeeku ma si moom ndeysaan da ngay xool Serigne Mountakha mu sell mi jamono wi Covid bi ñëwee Sénégal yi nekk ci jaaxle ñu ne lu ñuy def sëñ Mountakha si yërmandeem nga ca baaxam nga mu yëkkati 200 millions teg ci table ji Sénégal yi ñëw dajale ba man 1000 milliards ñu jox leen ko ngeen séddoo ko dañuy tëj 3 heures du matin ngeen ñuy wàcc bu lay xam te ñàkk yërmande gi yéen waa APR waaye ngeen dem ba ñàkk yéen war ngeen a rusa tab sax si kanam sëñ Mountakha di ko jooytu ndax 200 millions la jël teg ko ci table ji ngir yërmande gu am ci jàmm ñi ngeen jël xaalis boobu noonu 1000 milliards yi ne ko tuŋaañ séddoo ko seen biir yéen a ñàkk jom ngeen ñëw ci kanamam tey di jooytu doo leen rus amu leen gàcc waaye sëñ Mountakha yàlla nañu ko yàlla fayal cax la leen def nag
waaye xam naa ne bopp golo ngeen yor lu mu leen di wax du ngeen ko dégg bopp golo ngeen yor ni yoon waa APR yéen a bon tala xaj. démb maa ngi seetaan sunu camarade Amadou Ba vraiment il a tenu bon malgré les insultes de n'importe quoi. Il n'a pas voulu verser dans la vulgarité parce qu'il n'y a que les barils vides qui font du bruit. Parce que vous faites qu'un débat donc tu dois dépasser là, à mon argument, mais bon, anyway, voilà, c'est juste des petits chiots, ils vivaient du système, les guérovines c'est normal, ils agitaient. Bon, vraiment, je vais dire opinion quoi. Je dégoûtam le ministre Cheikh Tidiane, vraiment, le ministre de l'hydraulique, mais il fait des diego, am solo pour voir nan la ni wàññee ndox mi. Mais maa ngi koy ñaan tam mu xool bon de coupure yi waa Sen'Eau di joxe parce qu'une personne qui est dans la difficulté nga jox ko facture 10 000 francs amul lu mu faye nga defal ko bon de coupure 7 000 kooku yokk nga ko problème te Sénégal dafa doon dëkk boo xam ne genn wàll gi dañu néew doole il faut ñu bàyyi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Je pense que li fi gouvernement bi def ci espace presque 1 an am na ñu fi nekk 10 ans defuñu la moitié fi mu ne ministre yi dañuy concours pour liggéey. Voilà, ñi ngi ñafe ñi ngi liggéey bu am solo vraiment le projet est en marche et maa ngi féliciter gouvernement bi di féliciter tous les patriotes parce que vous êtes les gardiens du projet. Voilà, je vous encourage et merci beaucoup.